طلع البدر يوم بدر ببدري su ngeen degge yoy le kaddu ngeen xamne xew xew amatina mbollem jabotu elazi medun wilan ci keur serigne xodia ñu am mbekti dina yegal sen ziyara annuel buñu amal at bu jotta japp nañu ko bilé yoon le 27 avril buñu deggmal ci keur serigne xodia manam ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru avril buñu deggmal ci keur serigne xodia mu nekk ziyara annuel buñu jaglél sen mam sen way juru sen kilifa elazi medun wilan nitu yalla bobulé défar na ku né jëmmam jëfinam doxina mo doon liggéel suñu borom subhanahu wa ta'ala mom lañuy défar li nga xamné moy ziyara japp nañu ko le 27 avril buñu deggmal ci keur serigne xodia ñu ne bis bi nak ñu ngi ci yow les 14 régions du Sénégal di ci yow toute la commune de Niokhala Santal di ci yow Elhadji Tidiane Wilane di borom dekk keur serigne xodia di ci yow Imam Modou Gueye di Imam Ratibou keur serigne xodia di ci yow wa keur serigne xodia suñu limé dañu joom Serigne Dakh Omar Ndiaye ci keur Amadi Diallo mbokki programme baangi nonu japp nañu ko le 27 avril buñu deggmal manam ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéro avril buñu deggmal ci keur serigne xodia ñu ngi ci yow mbokki julni rawati na mbokki talibi mbokki xexo baangi nonu programme nak ni mu de moy buñu xey dinañu wacce kamil mana amal fa jangum alquran bu am solo toftal fay ñaan ñaanal seen way jiti ñaanal rew mi ñaan senegal jamm sax fi ñaanal seen mam elhadji medun wilan nitu yalla bobule defar na ku ne dundinam mo doon liggeel suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla suñu borom yokki ay leeram tasni ci barke biñ ci noppé daldi xewlu buñu xewlu bu ngon jotté ñu amal conférence bu am solo manam ak waxtaan bu am solo ñikoy def di ay borom xam xam yu kenn dutu natable cheikh imam babu touré dina ci andak serigne dara nuru ndjay ci keur amadi diallo borom xam xam ken dotu na tablet dinañ fa waxtan yi am solo mbokki programme baangi nonu japp nañu ko le 27 avril manam ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru avril buñu deggmal ci keur serigne xodia programme baangi nonu Elhadji Tidiane Wilane ak Imam Modou Gueye ne bis bi nak ñu ngi ci wo kep ku yewoo fi ci diwanu ñombatu rawati na wa keur serigne xodia di ci wo mbollem jabotu Elhadji Medun Wilane ñu nekk ci bir Senegal ak ci bitim rew ñu nekk ci bir Gambie ñu ngi leen di wo ci bes bobule ndax bes bi sen bes la ñu ngi ci wa keur serigne xodia toute la commune de Niokhala Santal Touba Mouride keur Amadi Diallo di ci wa keur Malik Bouye di ci wa ngayen Bay wa ngayen Moussa Gueye di ci wa keur Ali Kani di ci wa keur Mamad Diaw keur Saloum Diané commune keur Sambe Gueye Touba Kouta di ci wa Pakala di ci wa Daru keur Ibrahima Sagnan di ci wa Touba Mouride di ci toute la commune de Niokhala Santal sunu limé dañu djoum bokki xew xew baangi nonu japp nañu ko le 27 avril buñu deggmal ci keur Serigne Xodia ñen ñoo wote ñu ne mbollem jabotu Elhadji Medun Wilan ñoo amal sen ziyara annuel jeglel ko sen mam sen wayjur Elhadji Medun Wilan mbokki xexo bangi nonu kep ku jot communiquer bi jappal ne moy sa invitation salam alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yal ci yalla yu bëg jam dalal batru yow ma badil bi badri fi ghuzatil nuju bi rimali wa atadu awla